محمد فرد يفوق تثنية وفاق جمعا والهدايا مخنية صلى على من رجال تنجى القلوب وهلا صلى asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu bokki jullit yi bokki taalibe yi rawatina njabootu Serigne Touba Xaadim Rasul rawatina képp koo xam ne mas ngaa jaar ci loxoy Serigne Salihu ak foo mën a ne ñoo ngi amaat mbégte toog ci jataay boo xam ne jataayu sant yàlla la waaye waajal ab liggéey muy liggéey ban mbàccum tooli Xelkom nañ ko baaxoo amee Xelkom ak lu aju ci moom loolu moo tax njaboot gi nga xam ne ñoo lëkkale di fédération bi lëkkale mbooleem dongo yi mas a jaar ci loxoy Serigne Saliou ci ndigalul Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké ñu toogaat fii ci njiitul Serigne Abdou Ndiaye jëwriñ général ak bokk yi ñu ko seqal yépp ngir waajalaat liggéey bi nga xamante ne bi ajuma le 24 novembre moo war a nekk départ bi di am ci mbooleem régions yi ak gox yi ak département yi war a jëm Xelkom mbàcc moom nag la ñuy waajal moo tax ñu toog ak jëwriñ yi fas yéene yëkkati kàddu bi jox ko Serigne Cheikh Diène mi wax ci turu waa Njaaréem mu yóbbaale ñëpp ñu nappee jox ko Serigne Fallou Gueye mi wax ci turu waa Dakar Serigne Bassirou Sakho mi wax ci turu waa Darou Sakkoor ak Serigne Abdoulahad Gueye mi wax ci turu waa Touba commission Xelkom bi ànd ak Serigne Abdou Ndiaye jëwriñ mu yóbbaale seen i kaddu moom mi nga xam ne moo yor kaddu jëwriñ général yëpp. wax ci turu ñi nga xam ne ñooy dalee Touba Xelkom te waa Njaareem di fa dal di ko ànd ak waa Thiès ci njiital Serigne Pape Diop di ànd ak waa Mbour ci njiital Serigne Saliou Ñing waa Kaolack ci njiital Serigne El Hadj Seni Tall di ko fàttali waa Gambie ci njiital Serigne Aliou Cissé ak waa Casamance ci njiital Serigne Bassirou Ndiaye ak waa Ngaabu ci njiital Serigne Modou Bousso Ñing ak waa Linguère ci njiital Serigne Mame Serigne Cissé ak waa Daara ci njiital Serigne Modou Ndiaye Xasaayit ak waa Pire ci njiital Serigne Abdou Gora Mbaye ak mboolem ñi muy àndal ñëpp waa Touba Toul ci njiital Serigne Mbacke Diouf ak mboolem ñi muy àndal ñëpp waa Kolda ci njiital Serigne Modou Mbaye ak waa Kuré Dadje waa Kuré Gàtteñ ci njiital Serigne Alsane Thiam ak waa Koki ci njiital Serigne Modou Anta Bousso ñu ngi soññ ñëpp di ñaan suñu borom defal na ñu fekkee ko ak jàmm. gannaaw bu ñu ñaanalee Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké maa ngi woote ci ndigalal Serigne Mor Fall jëwriñu Dakar ak mboolem li ko wër di leen yëgal liggéey bi Serigne bi woote ca Xelkom départ bi àjjuma la le 24 novembre 2023 di wax ne ñi jëm Daaru Salaam Maodo Mouride mooy ñiy déparé Colobane kër Serigne Touba ga di ci woo Serigne Assane Thiaw Touba Toul di ci woo Serigne Saliou Sène Bambey Séeréel bu dee ñi jëm Xelkom Daaru Khoudoss Daaru Mouhine ñu ngi koy mooy ñuy déparé asalem raay ba di ko fàttali waa Louga Ndar Nomboor Mbora ak la ko wër di ko fàttali mboolem transporteur yi Serigne Abdoulahat Ndiaye di ko fàttali numéro bi nga xam ne nag képp koo xam ne bëgg nga ñoo jot ci xam dara ci liggéey bi mooy 77 143 21 21. ñoo ngi soññee ci turu Serigne Souhaïbou Ridwane Ndoye mbokk yi nga xam ne ñoom la baaxoon daan àndal liggéey bi bu dee la féete wàllum Touba ak li ko wër Xelkom Darou Salaam daari 10 foofee la ñuy dal. bu dee daara gis bu Serigne Samba Diaw ak waa daaraam ak mboolem fédération yi muy àndal ñoo fay dal bu dee Lagan Serigne Abdoulahan Mbacké moom Serigne Saliou Njurul ak Serigne Bada Fall moom Serigne Dame Fall moom Serigne Saliou Fall ak Serigne Assane Serigne Thierno Diop Lagan Serigne Moustapha Sall Ngédiane Serigne Mor Sona Njurul ak Serigne Fallou Kanji Darou Manane ak mboolem waa tund nga xam ne daan nañ ko baaxoo ànd ak ñoom Touba Darou Salaam Serigne Moudou Mor Mbacké dana fekk ci Serigne Moudou Diop moom Serigne Cheikh foofee ca Darou Salaam Maodo ak ñi nga xam ne daan ko baaxoo àndal waa daaraam ay taalibeem ak ay wëllëreem ak ay xaritam mbokk yi loolu mooy liggéey bi kër Serigne Saliou foofu la ñuy déparé ak kër Serigne Cheikh ñi nga xam ne bëgg nañ ci ay leeral te seen xalaax ak waa Touba rafetoon lool ñu daan jox ay oto wala lu jëm ci wàllum gasoil ak ndimbal loo xam ne rek mën naa jëm ci liggéey bi buñ jokkoo ak Baye Sidi Souare ci numéro yi dana leen ci indil ay leeral incha allah rabbi 76 335 74 35. li wax ci turu Serigne Moustapha Gueye li nga xam ne moo waral ndaje bi nag mooy bàcc ak jëri ak roñ ko loolu nag daa am jumtukaay yoo xam ne moo ko war a waral lu jëm ci xottu saako ak fourchette ak râteau ak i bàccukaay loolu moom lañ fay soxla ci daara ji ak bépp jumtukaay boo xam ne nii dong da ko yittewoo ci àll lu mel ni baas ak i parla dañ ko fay si yittewoo ginnaaw bi ñu jàlleete bi li nga xam ne moom la ñu soññee mooy suñu mbokki transporteurs yi
ñu ci jiital sëñ Abdou Lahad Ka bi nga xam ne moo jiite commune Touba bi te bokk ci jëwriñ sëñ Saliou yi ndax sëñ Abdou Lahad ak sëñ Saliou benn la ñu ngi ciy jiital tamit Mbaye Touré ak Abdou Lahad Ndiaye ak Omar Badiane ak Cheikh Dieng ak Maam Thierno Ndiaye ak Baye Ndiangasal ak Baara Lo ak Baara Silla kenn ku nekk ñu ngi lay fàttali di la soññi ci liggéey bi nga xam ne daa nga ci jàpp at mu jot ñu ngi koy fàttali tamit sëñ Moustapha Dia ca Dakar FIPA di sama wóllëre di daan jàpp ci liggéey bu wér-wér lépp nag ñu ngi ko def ci kilifteefu Serigne Cheikh di ñaan ñu àgg ci jàmm te ak tamatali ko jàmm ci barke Serigne Saliou Ousmane Touré tamit ñu ngi koy fàttali moom Serigne Ibrahima Touré ñu ngi koy fàttali di ko soññu ci oto yi baax a baax ñu jàpp ci liggéey bi. ñu woote ci ndigalul Serigne bi nga xam ne dani na xam fàttaliku nit ci bis baax na lool waaye fàttaliku nit ci bëggam moo tax mu ne gàmmu màggal ak Xelkom ku xam Serigne Saliou xamee nga ko moo tax mu ne bu gàmmu jotee wala màggal day tëju këram ñëw ba fii ngir am barkeb màggal ak gàmmu ak fàttaliku Serigne Saliou nee na nag fàttaliku Xelkom moo ni siyaar baag yëpp nañ fa daje Xelkom mu doon ak fàttaliku doon ak ñaan ak liggéeyi xitma ngir ñàkk jariñu loole la ñuy woo ñëpp départ bi nga doon ajjuma dañuy bëgg bu ñu xëyee ñu teel a dem te ñu tënku ci li mu wax nee na kuy dem bàyyil sa aaday dëkk te boo tamit nga tënku ci aaday daara jafe ne liggéey bi ab sellal la ci woote comme dañuy dem di def ak bëggam gerte ga kenn du ko barkeeloo nañ teqali gerte ga ngooñ ma far barab ba mu set ñu ngi ci woo mboolem ñu nekk ci biir réew mi ak ñu nekk ci bitim réew am na ba matériel yu ñu war a liggéeyee loolu ñu jiitu wax nañ ko wata yaag gasoil baag yëpp tamit ñu ngi ubbi numéro bii nga xam ni mooy numéro bu Majmahun Nurayni muy 77 310 02 02 numéro boobu mooy ñi yore Majmahun Nurayni moom la ñu yor muy Fallou Ndiaye ak Bassirou Ndaw ak Abdoulaye Diop ku ci tàbbal soo ñàkk danañ ko jariñoo waaye ñu ngi woo ñëpp ci ñu ànd xam ne li ñu sëriñ bi digal du dara rek lu dul jëlik pay ñu ngi ci jiitu suñu jëwri ñi nga xam ne lu nekk ñun ñoo ko def ci ñun dara jiitu giñ jiitu ngir doxal leen seeni soxla la waaye bu ñoo leen di tuddali doom wala ñoo leen di jiite ci julli loolu ñoo ñu ci jiite ba tey asalaamaaleykum wa rahmatullah محمد فرد يفوق تثنية وفاق جمال والهدايا مخنية